asalaamaaleykum mbokki internetu Dak Médina yéen ñiy suivre un peu partout à travers Médina à travers Ndakaaru Sénégal ba si diaspora ku si nekk rek ñu ngi lay nuyu comme ni ma koy waxee chaque fois rek ni mu koy ibbee Dak Médina fidèle à sa vocation un pacte avec les Médinois un pacte avec les Dakarois tey nag ñu ngi waat ci sport bi ngeen nekk seen émission Dak Sport. ñu ma ko defoon la semaine passée tey tamit ñëw defal leen à la découverte d'une école de football tey nag école football bi fi indi boo xam ne il a fait plus de 30 ans génne na fi talent yu bëri joueur professionnel yu bëri joueur équipe nationale yu bëri jaar nañ fi ñëpp ñu bëri def nañ fi seen wane nañ fi seen bopp muy école football Ousseynou Diop bu Médina nga xam ne sunu dijaay sunu grand Aline Diop moom moo ko jiite. école football Ousseynou Diop 1987 lañ ko créé. biñ koy créé booba fii métti woon na trop Médina 15 yeeg yëpp maa ngi koy répété waat man ak Dame Diop la woon ak ñoom Souleymane Ndiaye ak ñeneen daal pour nag si cité ka san dem si yàlla si ñoom ñëpp ñu ñoo doon créé école football bi nekkoon ci waaw. est-ce que mën nga ñëw ci début école football parce que tamit soo xoolee fii ngeen di entraîné les conditions tey ak les conditions démb bokkul. wax nga di dem métti woon nga est-ce que mën nga ñëw tuuti rek wax ci li ngeen ci dundoon. waaw dundoon métti noonu trop parce que marakaan lañ doon nekk ci suuf su bari si suuf si dafa bari woon trop mais malgré doon nañ génne ay talent parce que boo xoolee génne nañu ay talent yu bari ci suuf foosu ci la ñu bari génn mais actuellement vraiment lii dañuy remercier monsieur le maire Bamba Fall mu nga xam ne moom tamit ancien pensionnaire école football bi la ñu koy remercier ci terrain bi vraiment li ñu ko def ba gën nañ sax ñu yokkaat yeneen. def Gibraltar def terrain Digo def Médina war na am ay 5 wala 6 terrain parce que pour ñëpp mën ci xaj waaw parce que Médina dafa yaatu Médina dëkk la léegi waaw. école football Ousseynou Diop grenier la jàgg na génn talent bu nekk équipe nationale équipe championnat Ligue 1 française nawetaan bëgg yëpp mën nga ma ci limal ay ñi nga xam ne jaar nañ fi. waaw man damay njëkk lim Souleymane Camara Moustapha Diallo bu Guingamp yaa Pape Siré Dia yaa. y a d'autres et d'autres daal parce que y a même Assane Mbodj récemment Assane Mbodj mi nga xam ne tey moo doon capitaine u Jaraaf moom mi jaar na fi ba ci Youssou Dabo bi nga xam mooy yoroon Jaraaf ak Pathé Sarr ak ñoom David Thiaw moom tamit équipe nationale la nekkoon moom ñoom Salif Diao Aldo Gentina. tey bu ñu xoolee le premier magistrat de la Médina le maire Bamba Fall école de football bii la jaar Gris Bordeaux fii la jaar Balla Diouf Souleymane Camara tey Pape Siré Dia mi nga xamante ne moo nekkoon l'adjoint du coach Jaraaf fii la jaar donc ak keneen ay Tafa Diallo Guingamp ay Youssouf Dabo ancien coach Jaraaf ainsi de suite même ancien coach équipe nationale donc ñuy wax ni carrément fii kër maam la ku wax école de football Ousseynou Diop xam ne tey Médina ku fi footballul sa doom football na fi ku fi sa doom footballul it sa jarbaat football na fi donc tey bu ñu ñëwee fi ñu war a ñëw la parce que fii lañ jàngee football fii la ñu football tarbiyu moo tax tey bu ñu demee ba yenn certain niveau yi ñu bëgg a delluwaat si le bas âge jël li nga xamante ne moom la ñu di joxoon delloo ko booy. donc ñi leen war a njëkk a jàppale fu football toll ñu war a njëkk a jàppale xale yi mooy seen parents parce que tey da ngay gis école ay centre de formation yoo xamante ne dañ lay laaj ay mensualité ngay fay ay 15000 wala 25000 par mois. ñii di la laaj ay 30000 ñii di la laaj sax ay pour stage rek ay 200 et quelques mille wala ay 150 et quelques mille donc yow fii ngay ñëw lépp nga koy def gratuit yaa ngi dégg donc même bu fekkente ne cotisation lu mu ndaw je pense buñ la ne joxe la sa doom nangam je pense mun nga sacrifier parce que tey jii fu football toll bépp parent bu nga xamante ne def na li war ci doomam ci football bi je pense que dina am lu mu kii donc su ma jugee si parents yi je lance un appel fort aux autorités de la Médina. nañu bàyyiwaat xel les écoles de football de la Médina parce que tey école de football yi dañoo wéet si li ñuy def école de football bi dañoo wéet parce que man fii dama fi yàgg naa nekk si école de football yi donc lu ma yàgg gis la école de football dañoo wéet seen bopp parce que amul benn autorité yoo xamante ne tey mu ngi jàppale école de football donc il faut que ñoom tamit ñu delloowaat buum ci mboy ga su ma jugee si les autorités damay jug si les bonnes volontés képp ku nga xamante ne tey am nga sa dërëm wala fukki dërëm wala ñaar dërëm nga dem jàppale xale yi jàppale seen école de football pour ñoom ñu mun si bénéficier woo léegi nag du ma fàtte di nga xamante ne tey lépp lu ñu am tey football moo leen ko may surtout école de football bi donc ñoom tamit nañu delluwaat seen xel te rafetaatal lépp ñëw delluwaat ginnaaw investir si seen i rax investir si seen i doom investir si école de football bi nga xamante ne tey bu ñu leen xamee à travers le monde tey école de football bi moo tax donc ñoom tamit
nañu delloowaat buum sa mboy mboy ga. relation yoo xam ne humaine la ba pare mun doon jàppale di jàppale Ecoful bi ADS créé na ADS njëkk ñu solal waaw ñu ko ñu solal fii Sénégal Bordeaux 1988 ñoom Tigana bi ñu fi ñëwee ak ñoom Jires ñu ngi koy rappelé ci lañ njëkk a solal sañseel ñu léegi ñu def ak moom collaboration ba loolu judd ci ba mu ñëw jël fi ay jours ñu dem foofu parce que ñi fa jaar ñëpp ba ne ay ñoom Dame Diakhaté yaa d'autres et d'autres daal yoo xam ne munu ma lim bi bu ma ko naree lim sax day fees kii bi quoi. également tam yàgg nga nekk grenier parce que tamit bu ñu fàtte ne yow vous êtes de Santhiaba mais yàgg nga nekk grenier tam pour les autres écoles de nawetaan. vraiment ba sax mën naa wax ba ci banlieue bi waaw fépp am na ay jours yu fa jaar ba ci zone 2 zone 1 yëpp waaw ñun daal dañ demoon Ecoful bi dafa nekk dëkk la daal mën nañu wax dafa yaatu woon yaatu boo xam ne ñëpp dañ ci xaj fépp la ñuy jógee waaw. ok nga yàgg jàppale ay jours ay xale yoo xam ne fii leen defee seen premier talent ñu dem ba nekk professionnel yàlla xëy na naatal la est-ce que ñooñu tamit am na ñoo xam ne ñu ngi tourné di gëstu école football di ko jàppale également tam pour seen rakk yi wala nga xam seen doom yi juddoo nañ fi tam pour mun a topp seen i pas. waaw man nag li ma ciy wax nag honnêtement jàppale bi demeewul noonu yow Badara Kébé moom tamit dama koy fàtte moom mu ngi nekk Grand Yoff moom tamit ñoom ñëpp jaar nañ fi mais jàppale bi wax dëgg yàlla dafa des na loolu wax dëgg yàlla parce que fu mu ne nii avec des maigres moyens la ñuy demee soit que dañu obligé booy di joxe ñun tam ñu laat suñu xaalis di si dolliwaat jël suñu temps jël lépp mais nag quand même ñun dañ koy def ñun dañ ko gëm parce que bañ ci dugg dërëm dugg ñu ci woon ba léegi sax loolu moo fi nekk ba léegi li ñu gëm mooy jàppale xale yi Sénégal waxuñu tuma sax Médina mais Sénégal yëpp ñu ngi ci biir waaw. volonté yoo xamante ne nekkoon nañ fi dañoo bëgg pour ñu ñëw ñu jàppale ñu si école de football Ousseynou Diop ndax Alioune Diop amul matériel yu bëri loolu da siy compter te loisir yi tamit il faut que ñu siy jàpp nga may lancer benn appel pour monsieur le maire Bamba Fall pour mu jàppaleñ si école de football bii nii ak yeneen école de football ndax nekkul suñu école de football rek amul am na yeneen école de football yoo xamante ne kenn jàppalewu leen parents yi tamit ñu ngi leen wax pour ñu jàppaleñ ndax école de football bi lii dafa metti torop chaque jour dañuy ñafe chaque jour. équipement yi man maa ko jënd sama xaalis bopp mais li ñëwaat encore parents yi pour ñu rembourser ma am na ñoo xam ne sax remboursé nañ ñu ñëw remboursé wu ñu ma mais maa jël sama xaalis dem jënd ko floqué ko de passage maa ngi nuyu Babacar Meng moom moo ñu defar flocage bi wàññil ñu prix bi tout ça ñu jënd ko mais am na ñoo xam ne bon xam ne précarité bi am Médina comprendre nañu bon ñun dañuy defaale volet social ci biir mais am na ñoo xam ne participer nañu am na ñoo participer wu ñenn ñi dañuy yóbbaale ñenn ñi ak ñun tamit suñu lu ñu mën daal mais ñun amul benn mécène bu ñëw ci loolu waaw. ma ñëwaat rek tuuti si lu jëm ci wàllu éducation également tamit yow dafa am critères yoo xam ne xale yi tam ku fi ñëw di fi tàggat yaramam dafa am résultat boo xam da nga koy demander wala. ba résultat scolaire boo xam ne. waaw parce que fu mu ne ren sax dama kontaan parce que ren ñi doon def bac yëpp 100% la ñu doon def BFM 100% CFE ñëpp 100% la ñun dañuy privilégié loolu même ñu et puis ñi war a ñu nekkoon yeneen classe bi dem nañ en classe passé nañ en classe supérieure parce que ñun dañuy laaj notes yi. dañuy jël bulletin de notes des fois am na ñoom seen école suñu ñëwee dem régler ji problème yi ñun dañuy nekkat parents ba ci biir kër yi waaw yenn heures yi sax dañuy woo naan diw nangul sangu wala diwul nangul ni ñu dem ba foofu pour régler ndax ñoom ñu sangu wala ñu mën a nangu di dem seen yóbbante parents yi donc ñun ñi ngi def daal loo xam ne mën nañu wax ne genre garderie ñu nekkale na garderie d'enfant waaw parce que yemul rek ci école football bi daal football bi mooy deuxième mais dañuy étude ba pare sport waaw étude lañ jiital pare sport léegi bu ñu demee ba xale boo xam ne léegi jàngatul nangatul jàng ñu fexe ni lay dugalee ci métier nga amaale métier en même temps am na ñoom fa lañ doxee sax arrêté nekk ci métier ba concentré wu ci waaw ba yàlla defal lañ ci xéwal waaw. damay ñëw di remercier avant tout yéen waa groupe Dak Médina laay remercier ndax effort bi ngeen def si sport bi rawatina si école football yi beneen bi tam mooy Alioune ñoom école football yëpp parce que fii ni ma fekk mais Alioune cër bu ma jox bi ba wut na si ñeneen ñi tam ñoom ñëpp ma jox cër. waaye moom lépp lu mu xewle rek match amical daf may woo na ma na nga ñëw superviser na nga li ku def ma comme ménager général wala yooyu ma koy gërëm baax di ñaax xale rek ñu gën a góorgóorlu xam ni école football dafa gudd dafa yàgg te école football bi soo seetee mi ngi si 36 ans kon 36 ans du ndaw am na ñoo xam dañuy ñëw na pour yore école football 18 moyen wala leneen la yaakaar mais groupe gi ma gis si Médina moom école football yi ñoom am nañu patience am nañu calmement daal yàkkamti woon lii def daal di encadrer xale yi di former xale yi daal loolu laa gis. waaw loolu moom toujours ma wax ko ancien footballeurs yi mooy ñu nekk Dakar ñu nekk étranger ñu nekk fi ñoom ñoo war a mën def si école football renforcer leen
école football soxlawul xaalis moom matériel rek na soxla su amee ballon yu doy am loisir am lépp loolu day gën a am continuité rek maa ngi ñax daal anciens joueurs yi nekk diggante Plateau Médina Gueule Tapée yëpp ñu fi jaar yëpp daal ku nekk war a ñëw def sa loxo pour jàppale équipe bi nga xam ne amuñu moyen daal ak parents yi itam suñu leen laajee si cotisation inscription yi pour xam ne pour ñoom rek la loisir bu ñuy jënd pour matériel pour ñoom la tey ji su ma sañoon xale bu nekk da ngay am sa benn loisir am sa benn ballon soo ñëwee liggéey bi gën a mën a yomb daal. les autorités également ban appel nga leen di def. waaw autorités yi mooy comme par exemple commune bi ñu nekk subvention bi dafa war a ñëw si école football yi su doon xeebuñu ko lu mu tuuti rek moom dina mën a jàppale école football dina mën a jàppale école football bi. parce que depuis daaw lañ ko commencé am na sax koo xam ne comme Absa moom mu ngi Dakar Sacré-Cœur la fa laa ko yóbbu. en même temps mu ngi ci groupe bu école football Dakar Sacré-Cœur bi am naa sax benn Nigérienne aussi mu ngi ci groupe bi mais dafa blessé moo tax sax tey gisuñu ko mais am nañu au moins 6 joueuses ñoo ñu ngi ci kii bi pour l'instant mais ñu ngi liggéey ak xale yu ji góor ñi ñu ngi koy xeexante ak xale yu góor yi même championnat bi sax dama leen dugal. benn académie également tamit muy grenier également pour yenn équipe professionnelle yi en Europe da nga am partenariat ak académie yu ci mel ni Dakar Sacré-Cœur Jàmbaar wala Génération Foot. waaw man dama mel ni man Dakar Sacré-Cœur laa mën a gën a wax parce que Dakar Sacré-Cœur man dama fa liggéey ñu ñëw débuté liggéey bi ba tey mu am lii tey donc ñoom laa gën a jege actuellement parati nag liggéey naa ak ay Jàmbaar ak ñeneen ñëpp ak Aspire Football Dreams mais sama relation ak Dakar Sacré-Cœur parce que dama fa nekkoon ñu ñëw débuté affaire def naa fa 4 ans wala 3 ans ba muy doo ko commencé dëgg ñu ñoo ko débuté ba ci ay ñoom Moustapha Naam yi nga gis nii yëpp ci suñu loxo la ñu jaar. ñu ñoo leen kii ay ñoom Pape Mbodj ak Assane Mbodj foofu ñoom ñëpp fa lañ nekkoon ak Num Ndiaye bu équipe nationale ñoom ñëpp foofu lañ leen encadré waaw ba tey ñu nekk tey macha allah dara waaw mu ngo ñun nag partenariat dañ ko bëgg a renouveler ak yeneen ñëpp quoi ñu dañ bëgg a yaatal affaire ubbi ngeen seen buntu rek ku bëgg soxla wala ku si soxla talent rek également mun ngeen ñëw ñu waxtaan ak yéen également est-ce que ñoom tamit comme Dakar Sacré-Cœur ñi ngi gëstu yenn école de football parce que tamit bu ñu fàtte ne école de football si yéen ñii xale yi fii la ñuy defee leurs premières armes également pour mun a xam les rouages du football contrôle passe doo tous passe ak yooyu yëpp est-ce que ñoom tamit ñu ngi gëstu école de football di leen jàppalee tamit yenn matériel ak yooyu. non honnêtement jàppale amagul mais d'après bon Jàmbaar bu ñu jëlee si dina la jox ay tuuti matériel Zef moom tamit ñoom bu ñu jëlee def naa ne ñoom dañuy xaar bu amee contrat la ñuy jox équipe école football mais wane nañ ko ñoom mooy Zef ñoom wane nañ ko ñoom tamit Dakar Sacré-Cœur ñoom tamit danañ jox ay matériel ak benn pourcentage bu ñuy pour en cas booy bi nekkee professionnel wala bu gën a évoluer ñu jàppale école football ñoom loolu aussi promouvoir nañ ko promouvoir nañ ko mais ba léegi daal mën nañu wax ne affaire bi dafay sooxe ba léegi nekkul yëpp nii lépp nekkul à 100% daal Madi daal laa gisugum ne def na fi loo xam ne ñun teg nañ suñu bët. Madi Touré waaw moom gis nañ moom am na école football yoo xam ne comme booy di dem médecine yi gis naa seen école football yi defal na leen ay galaxie ak yooyu booy nekkoon Casamance am na lu mu def pour école football yooyu waaw. est-ce que mën nga ñëw tuuti rek si encadrement technique bi parce que tamit gis naa fi à part yow am na tamit yeneen xale yoo fi nekk ñu ngi fi li di encadré xale ak yow mën nga ñëw si ñooñu tamit ñan la nga. waaw fu mu ne nii maam góor Mamadou Diène Modou Fall ak Lamine Bara ak sama doom aussi moom tamit day ñëw di ci xale yi di leen jàpp mais jour la en même temps ak Vémas mi ñoom ñëpp ay jour lañu mais dañuy ñëw di jàpp ci xale yu ndaw yi waaw bu fi ñooñu nekkul waaw. également tam ñu fi liggéey bu rëy tam parfois. waaw. Aline tu as fait 35 ans ci école football bi bi muy door ba tey ñëpp maa ngi dem ci Aline Diop maa ngi ci Aline Diop duñu wax sax Ousseynou Diop Aline Diop la ñuy wax Aline Diop la ñuy wax ñun ñëpp Aline Diop la ñuy wax lan mooy sa secret sa longévité bi peut-être yaa ngi si dugg si sa 36e année. bon longévité bi mooy gëm-gëm rek mooy gëm-gëm muñ bañ a bëggee waaw parce que yooyu boo doon dama bëggee wala ma kii rek kon dégg nga si kon xaadi nañu mais ñi ngi ci boobu ba léegi góorgóorlu la ak muñ rek lañ ci nekkee te gëm ne aussi bañ ci dugg du woon xaalis yàlla nag moo ñu ci teg ñu nangu ko rek nattul bu ñu yàlla teg ñu nangu ko daal bon am nañ na benn projet boo xam ne mu ngi en cours day nekkaale en même temps académie këyit bi sa pratiquement génn Médina football mu ngi tudd association sportive Médina Tilène Ndayane mooy nekk grenier wu école football bi parce que ñun tamit dañu bëgg a avancer dañ ko bëgg a def dañu bëgg a defaale académie ci biir waaw mais nag ñun ak waa Ndayane ñoo nar a liggéey
bon loolu projet boo xam ne après dinañ ci waxaat daal incha allah. loolu su jotee rek waaw da nga koy brosser su jotee rek dinañ ci waxaat parce que tamit partenariat la entre Dak Médina ak école de football Ousseynou Diop. ma jox la rek tamit nga wax appel parents yi tamit ñu mën a gën a war a mën a gestu également tam autorités yi ñu war a gën a mën a gestu tamit école de football Ousseynou Diop. loolu daf ñuy fàttali ni ba ñuy nekk xale ñoo fi di jàng football waaye jàng ñoon football rek jàng nañ discipline jàng yar nañ ñu dimbali nañ tax ba nekkuñu ay délinquant te vraiment tamit jaar-jaar école football apporté ñu bëri parce que tamit àdduna du football kese mu nga fi jaar bañ a nekk footballeur xëy nekk leneen te ñun nekkoon nañu ay bon footballeur mais dañoo yàlla moo xëy ne suñu destin ñu nekk leneen te rëccuñ liñ fi jaare daal parce que am na lu ñu apporté am na lu ñu dimbalee tamit ñi ngi ñaan tamit Alioune Diop yàlla may ko fan gudd fan ba nga xam ni lii mu nekkee yàlla saxal ko ci mu ji dimbale ay xale parce que vraiment Médina am na fi empreinte am quoi parce que dimbali nañu bëri te xale yu bëri tamit jaar nañ ci moom football nawetaani championnat yu bëri jaar nañ ci moom ba pare éduqué nañu ñu bëri daal waaw. am na ñu fi jaar nekk am fi tur. football bi yëpp. mais koo xool école football nga xam ni soxla na ay ndimbal soxla na jàppale am ñoo xam war na mën a ñëw fay si bopp ban appel ngay def si ñoom. waaw xam nga dëkk bi moom fu mu toll nii moom am na loo xam ne doo ko sas nit ki man mii nekkatuma ci école na laa ko mën a nekkuma footballeur nekkoon naa président ASC Santhiaba comprendre léegi damay liggéey homme d'affaires la mais teewul saa yu ma Alioune Diop wooyee daf may sollicité dama ñëw jàppale ko te yàlla tax parce que sama devoir la parce que du moom laa koy defal quoi parce que sama rakk yi nekk fii di jouer comme ni ñu ko soxlaawee ñoom sax ñoo ñëpp sens parce que ñoom ñu ngi joué terrain gazonné am nañu ay godaas am nañu ay suivi mais ñun fii lañ doon fay Marakaan lañ daan footballé placé lañ daan footballé amuñu woon assistant amuñu woon dara te léegi football bi ñëpp xam nañu léegi commerce la bu la yàlla dimbalee nga am tuuti talent rek bu ñu la poussé rek nga dem te ñun amuñu woon loolu kon ñii ñu jàppale leen lu ñu war la. kon ñoom ñëpp maa ngi leen di woo ak ñoom Moustapha Diallo ñoom ñëpp daal maa ngi leen di woo ay Badara Kébé pro maa ngi leen di woo ñi nga xam ñëpp ñi nga xam ne ñoom Mass Dioum ñoom ñëpp ñi nga xam ne jaar nañ ci école football bi ah ba ci Bamba Fall mooy suñu maire moom tamit ay ñoom Siré Dia ñoom ñëpp Assane Mbodj Pape Mbodj ñoom ñëpp daal ak Pires ñoom ñëpp waaw ku xam naa ku lim di nga juum mais daal ñëpp laa limaale ñi nga xam ne sax nekkuñu professionnel sax ñi nga xam ne dañu nekkoon ci école football ñu éduqué leen ba teg leen ci raay. am na ñu si nekk léegi ay personnalité tamit également. waaw am na ci ampagaay waaw. waaw Ibou Dioum tamit également. mu ngoog waaw ñoom ñëpp daal waaw ñoom Mass Dioum yëpp ak ki nekk Pastef la waaw Demba Dioum ñoom ñëpp waaw ñoom ñëpp jaar nañ fi. waaw bari na daal. Ahmed Diakhaté c'est États-Unis également. waaw am ñoom Ahmed Diakhaté ñoom ñëpp ñu ngi leen defal ko clin d'œil mook famille boobu yëpp ñoom ñëpp jaar nañ fi. waaw ñoom ñëpp ñoom ñëpp jaar nañ fi. waaw ñoom ñëpp. waaw également appel aux autorités également tamit pour ñu war a mën a gëstu tamit. waaw autorités yi nag ñoom tamit ñu ngi leen di ñaan daal parce que xam naa ne peut-être xale yi ëllëg ñooy màgg nekk ñooy voté ji ëllëg nag damay wax tuuti ak politiciens yi quoi ngeen baal ma parce que xam naa ne ñun dañu bëgg def ci kaw rek ak Ousmane Kanté moom tamit du ma ko fàtte surtout moom tamit dafa war a def fii parce que moom tam mu ngi woon fii waaw Ousmane Kanté dama ko fàtte lim naa ko balaa mu naan dama ko fàtte moom mais quand même mu ngi may conseillé waaye nag bëgg nañ mu gën a ñëw jàpp waaw. le mot de la fin rek également. waaw mot de la fin mooy di gërëm ñëpp di sant ñëpp yéen tamit di leen gërëm di leen sant di sant parents yi ñi ñu jox confiance ba ñu mën yor seen xale yi ñu dem ak ñoom fu ne heure bu ne du ñu woote duñu seen xel day dal. seen émission pour la découverte d'une nouvelle école de football sur Dak Sport. indi loon tey nga xam ne reportage série de reportage bi ñuy def si école de football yi. tey nag ñu nekkoon si école football Ousseynou Diop mi nga xam ni sunu grand sunu ndijaay Alioune Diop jiite ko également di fi def liggéey bu am solo également tamit may wax ni rek école football boo xam ni ki a fait 36 ans kooku am nga loo fi liggéey am nga lu rëy loo fi def parce que tamit 36 ans ku ko def si dara su ñaawoon wala nga defoon fi lu ñaaw wala nga defoon fi geste bu ñaaw rek wala loo xam ne rafetul kon boobu ba tey parents yi kenn du fi ñemeeti indeeti seen doom mais boobu ba tey nit ñi ñu ngi fiy jaar di fi indi seen doom. Combien de personnalités sont formées par cette école de football maa ngi woo monsieur le maire Bamba Fall vous êtes yaay njaboote Médina bi également tout ce joyau est réalisé grâce à vous fii ñu nekk nii terrain Jaraaf métti woon na démb tey ay xeer la woon ay vague la woon ay boue la woon nga xam ne di nga su tawee di nga toog un mois pour mun football
tey lii nii yaa ko fi def grâce à toi nga gëstu école de football Ousseynou Diop bi nga xam ni jaar nga fi également tamit les autres écoles de football également tamit mu nga trouver un plan des subventions pour les écoles de football pour les appuyer également parce que tamit il contribue à l'éducation de nos enfants au développement de l'enfance également monsieur le maire kon appel boobu maa ngi la koy def maa ngi def appel tamit les anciens joueurs qui ont passé par là Souleymane Camara en premier ñëpp xam na ni fii nga jaar après nga jaar Aldo Gentina nga gën a gëstu école de football bi gën xool na leen apporter dara Moustapha Diallo de Guingamp qui est passé par l'équipe nationale ñoo ngi lay woo Gris Bordeaux jaar nga fi ñoo ngi lay woo Youssou Dabo également qui est un grand entraîneur nga xam ne tey ren moo yoroon début de saison Jaraaf après mu dem Tanzanie école football bi mi ngi lay woo vraiment di woo ñëpp ñu fi jaar ñi nga xam ne jaar nañ fi wala def nañ fi seen i arme également tamit qui sont devenus des personnalités ku ci mel ni Ousmane Kanté tamit Aline Diop mu ngi lay woo vraiment Moustapha Kassé ñoom ñëpp ñu ngi lay woo di woo ñëpp daal ñi nga xam ni jaar nañ fi vraiment def fi seen i arme ñu war a mun a gëstu école de football bi ne serait-ce que sax soo indiwul benn apport mais nga jaar fi rek toog fi waxtaan ak xale yi conseiller leen teg leen jox leen ay canevas de la réussite ne leen jaar leen fii soo leen jaaree fii di ngeen dem loolu nag daf ci rafet parce que démb moo tax ñu naan tey te nag nit am na loo xam ne bor bi da nga ko war a mun a ñëw fay parce que tamit pour say rek mun a jaar si sa yoon mun a dem ci réussite du ma terminer tamit te remercier wu ma du ma terminer tam te dama fu ma un clin d'œil également ñi nga xam ne jaaroon man mii jaaroon nag ñoom si école football bi maa ngi fàttaliku Ahmed Diakhaté maa ngi fàttaliku Idi Fall maa ngi fàttaliku Ousseynou Sow également tamit ak ñeneen vraiment tamit liñ ci war a mën a wax école football bi bari na mais neneen ñi ñuy jàppale parce que tamit également tamit am nañ ay projet am nañ ay perspectives te tamit xam nga lu baax la pour xale yi parce que tamit duñ dem loo xam sax da leen permettre duñ mën a def délinquance di leen gërëm di leen jaajëfal di leen jox dig daje ba semaine prochaine.